بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki daara ji ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu fas yéene ñëw tey si suñu fi'lul amri moom la ñuy continuer ba léegi te nag ñu indil leen mooy fi'lul amri bu fekkente ne nekk na aljamo bi maana yaa ngi digal mbooloo booy digal mbooloo boo xamante ne ay góor lañu nan ngay waxee fi'lul amri bi loolu lañu fas yéene jàng tey ak bu fekkente ne tamit kenn ku jigéen noo soo koy digal nan ngay waxeek moom lañu fas yéene indi tey léegi mu indi si ay misaal mu ne ijma'u samaral bustaan ijma'u samaral bustaan boo koy firi da nga naan ijma'u mooy dajale leen ijma'u na ngeen dajale samara mooy meññeefteef al bustaani tool bi wala jardin bi ijma'u dajale leen samaral bustaani meññefteenu tool bi wala nga ne jardin bi mooy firi na nga ko dajale léegi boo ne ijma'u mooy na ngeen dajale yéen laay waxal mbooloo góor kon boo ko irab si côté irab bi ijma'u fi'lul amri mabni ala hazfi nuun wal waaw fa'il moom ngeen di bind ijma'u fi'lul amri mabni ala hazfi nuun wal waaw fa'il moom ngeen di bind léegi as-samara moom moo nekk maf'ulun bihi mansubun wa alamati nasbihi fathatun zahiratun fi akhirihi boo paree nga ne as-samara mudaaf al-bustaani mudaafun ilayhi wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi bii mooy misaalu ijma'u samara al-bustaani ñaareelu misaal bi tamit benn la mu ne istahimu fi nahri istahimu fi nahri istahimu mooy na ngeen sangu wala nga ne na ngeen feey fi nahri si dex gi na ngeen sangu si dex gi boo ñëwee si côté irab bi tamit irab bi benn la parce que mbooloo góor moom ngay waxal ñoom ngay digal moo tax nga ne istahimu léegi boo ko irab istahimu fi'lul amri mabni ala hazfi nuun wal waaw fa'il fi'lul amri mabni ala hazfi nuun wal waaw fa'il fi nahri fii xarfu jarrin ngay wax fii xarfu jarrin nahri majrurun bi fii wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi ñetteelu misaal bi mu ne uxruju ila alxuquul uxruju ila alxuquuli mooy na ngeen génn leen ila alxuquuli jëm sa tool ya irab bi tamit ba léegi benn la ba léegi mbooloo góor moom ngay waxal ba léegi benn la uxruju fi'lul amri mabni ala hazfi nuun wal waaw fa'il uxruju fi'lul amri mabni ala hazfi nuun wal waaw fa'il ila xarfu jarrin ila xarfu jarrin xuquuli jaara majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi kon foo gis bépp fi'lul amri mu ñëw si ala wazni if'alu idribu izhabu ishrabu kulu naamu yooyu yëpp fi'lul amri mabni ala hazfi nuun wal waaw fa'il léegi nag bu fekkente ne yaa ngi digal jigéen nag kenn ku jigéen ngay waxal nga koy bëgg a wax na def da nga naan rattibi asaas al hujurati aghliqi baab ad-daari ihfizi darsaki yooyu tamit dinañ si ñëw insha allahu rabbi lan moo irabam lépp si ñëw lépp lu ñëw si ala wazni if'ali foofu day nekk fi'lul amri mabni ala hazfi nuun wal yaay fa'il insha allahu rabbi dinañ si ñëwaat bu si yàlla àndee ñu daal di leen indil fi'lul amri bu fekkente ne kenn ku jigéen ngay waxal lan mooy irabam. haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fi amaanillah.